asalaamaaleykum mbokk yi sama gars yi kontaan naa lool kontaan naa de si li ma yàlla xam loo woon ma ko si ñetti fan yii gën naa si de li may maye nag mooy comme dañu nekk si période examen ñu am examen bi ngeen di bind bu ngeen di war a commencé musu leen seytaane ngeen jàng Faatiha ba si mustaqim jàng sourate Yaasin ba si mustaqim jàng salaatul faatih ba si mustaqim teg si innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun teg si salaatu ala nabi ngeen tëj ñaan yàlla may leen tam si ngeen di wut incha allah yàlla mën na leeral lépp. leneen li ma nit ñi doon laaj nag si wàllu xale bu yeex a wax wala bu waxam jafe joxoon naa leen fi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli boo koy dee jàng juróom-ñaareel di ko su ndax di ko jox muy naan baax na. wala comme dañuy dëgmal tabaski wextanu xar mi toxal si benn toxal si kaas ataaya def sa ndox ba mu fees jox ko mu naan si kàttan yàlla wax ji dana gaaw dana leer dana set. sama gaay yi incha allah rabbi si fan yu néew dina xam ne bëgg naa de kontaan naa bëgg naa jaajëf.